mbokk yi asalaamaaleykum ñoo ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci sunu chaîne YouTube Mouride Vision ci sunu tomb bi di tomb bi Serigne Touba yi tomb bi Serigne Touba yi tamit comme ni ñu leen ko waxee di ngeen ko am samedi bu jot ci weeru koor yi incha allah ñu ci ànd ak Baye Cheikh Abdourahmane ci njàngalem Serigne Abdourahmane rahimahullah bismillah ñu ñëw ci sunu ñaareelu tomb bi. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ubi tawaalif yani xulubu man yaltamisuna ilma fi kulli zaman. mbokk yi ba tey kon dañuy daal di ànd ak yéen rek ci tomb bi Serigne Touba yi rek dañuy ànd ak yéen ci tomb bi ba tey na seet si alquran maanaam di seet si alquranul karim alquran ma faratna fil kitaabi min shay'in ila axirat aaya. nee na Serigne Mokhtar Bintaloo mas naa dikk si nit mu ne ko yéen muridi ba sunu boroom di wax adhabtum tayyibaatukum fi ayaatikum dunya ba aaya ba jeex yéen a tax mu wàcc. waa jooju mu wax si Mokhtar Bintaloo wax ko loolu ne ko aaya boobu moom yéen a tax mu wàcc. mu daal di dikk ci sëriñ bi wax ko sëriñ Abdou Samad doon na ko nettali fan yee jàll. bu ko waxee sëriñ bi ne ko man baaxuwuma tudd nit fu mu nekkul maanaam di tudd nit fu mu nekkul moom baaxuwuma koo def waaye alxuraan ñëpp lay waxal alxuraan moom waxut ak kenn bàyyi kenn ñëpp lay waxal. daal di ne ko ubbil kaamilu alxuraan bi mu ibbi naka wax ibbil kaamil bi naka la ibbi mu wax ko bind yami wàññi mu wàññi mu ibbi ko yam si udxulul jannata antum wa aswaajukum tubaruun mu ne ko ibbi rek mu ibbi daal yam foofu. kon nag sëriñ bi moom yu ni mel daan na ko def wala bëri na yu ko daan def wallaahu rek ahlam. am na ku sëriñ bi masa wax lu nekk sam xel mii di wér wëri maanaam sa xel lan moo ci nekk rek mu ne ko dara nekkul sama xel. sëriñ bi ne ko ibbil kaamil bi mu ibbi kaamil bi daal di yam si wa aateekum min kulli ma sa'altumuhu ne ko am na loo bëgg suñ ma nga def suñ daane ko am na loo bëgg waxal rek li nga bëgg mu door a wax la mu bëgg nga suñ waxee loolu ci lay doog a wax la mu bëgg. nee na nag li mu bëgg moom daa mel ne bu waxee mbirum soxna la woon. tëkku gi sëriñ bi di tëkku kuy firi alquran sëriñ bi xaadaloo la maxtaaraloo wax na ne borom bi subhaanahu wa taala moo wax si alquran ne wa maa yaalamu taawilahu illallah. sëriñ bi wax ne suñu borom si boppam moo wax ne ci alquran wa maa yaalamu taawilahu illallah. sëriñ bi nee na ku la gën a ñeme ay fen moo la dàq firi alxuraan moom koo xam ne moo la gën a ñeme ay fen rek. nee na nag li mu si xam nag moom moo tax rek mu wax ne ku la dàq firi alxuraan moo la gën a ñeme ay fen ndax nee na taawil ak tafsir bokkul. taawil moom sunu borom nee na moom dong moom kese moo ko xam taawil moom suñu borom moom nee na moom kese moo ko xam waaye sëriñ bi ne suñu borom jox na ma taawil ak tafsir yaar yëpp jox na ma ko. xoolal xasida wa jaalani taawilahu si xatu ñaar fukk ak juróom ñaar 27 ci diiwaanu mafatihul jinaan si xatu ci xaajum ñaareel boo àggee da nga ca fekk baat ba nag moo nekk nii taawila zikrahu ilay xaada wa xaadali tafsirahu fan xaada. nee na moom taawil ak tafsir mi ngi mel ne jëmm ak nataal. jëmm moom xam nga ne wute na ak nataal lool mi ngi mel ne gént ak gis ak gént wute na lool ndax mën ngaa gént xëy doo ko gis mën ngaa gis te doo ko gént ni nu wutee rek noonu la taawil ak tafsir daal di wutee. kon mbokk yi loolu mooy sunu ñaareelu tomb ci tomb bi Serigne Touba yi noo ngi leen di jaajëfal ba ëllëg incha allah ci yeneen i tomb bi Serigne Touba yi tamit am na solo am na njëriñ yi tamit
ba képp ku koy topp rek man ngi ci xam lu bari ay xikma yu am solo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jaa ngeen jëf ba beneen incha allah.